يه إلا بلبيك في ترحيبه الجمم إما عبيد وصبيان يسلمهم ممازح غير حق ما إليه نمي غير حق ما إليه نمي وما يجيب مستوي شفيع الخلق داعيه ككويو إلا بلبيك كوكمنا ولبيك ليويو لبيك ليويو في ترحابه تي ترحيبه تي أجمن تيم ياتلم معنى قوله مرحبا مرحبا وخياتل كينغي نيولا ndax مرحبا رحب موي قال مرحبا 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 ياتو ياتو لي فيري مرحب رحب المكان ياتنا مرحب موي بلاص بو ياتو lu tax ñu di ko wax gan guy dik gan dafay ñoxu day xaw am ak ragal daal du ñemee tàlleegul bu baax te xamul ñi muy dal fi ñoom na seenug yaatu demee su ko defee nga naan ko marhaban marhaban maanaa daxalta marhaban ci place bu yaatu nga ne ahlan ay walaqiita ahlan marhaban wa ahlan yaa ngi fu yaatu te say mbokk rek nga fi fekk loolu mooy marhaban wa ahlan ñu di ko dalale xolu gan fi tarxibihi ljamami ba di aji bari bi maanaal jammi imaun ay jëbeer abidun ay jaam yu góor sibyaanun ay gone ñëpp yusallimuhum ay yusallimu alayhim day da leen di jëkkani salaamu aleykum fekk jëbeer la wala gone la wala jaam la wala mumasihun kuy kaf la itam waaye gayru xaqin lu dul dëgg nag maa numiya ma seesu ko askana ilayhi jëm ci moom ni ka qawlihi inni amzaxu wala aqulu illa xaqa tamzaxu ya rasulullah qaala amzaxu wala aqulu illa xaqa danaa def misaax de waaye nag dëgg rek laay wax ne bokk wa min misaaxihi ma xakaahu abu hurayrat nana ata ila daarina wa axi sagir abu hurayrata wala sax anas ñu ko wax abu umayr nee na fekk mu yoroon am piccam daan ko foye naxar picc mu ñu wax naxar dégg nga xale ba nag picc ma yàlla def mu daan ko foye mu dee mu am ci njàqareen xol bi mu mer lool xol bi naqari lool mu dikk di bisaak ni ko yaa aba umayr ma faala nuxayr sa picc san lu mu def yaa aba umayr ma faala nuxayr te muy xale bu tuuti mu daa aba lu mel noonu kooku kaf la maanaam jenn jigéen naan ko sama jëkkër dikk ni ko sama jëkkër de nangam ak nangam mu ne ko mooy ka bët ba am weex-weex mu dal di ci tiiti dikk dal di song jëkkër ji suuf bi bëti mu ne ko looy def ni mu ne man kat yeneen laa nit mu ne ma du sa borom kër mooy ko am bët ba weex mu ne ko ak ñuul ñuul kay mu ne ko kay wax na dëgg am naa weex-weex am na ñuul ñuul moom xamal ko ni ko day kaf rek kon kaana yamsaxu wala yaqulu illa xaq ملازم الجوع بالأحجار منتصرا لكن ذلك ما قد كان من يتمي ملازم الجوع كدان تقو خيفلا منتصرا فك مي اجي ديمانديكو بالأحجار ci xeer yi muy taf ci biiram comme ni ko xecc burda dégg nga وطوى كشحا تحت الحجارة كشحا مترف الأدم loolu seen réew moo ko daan am maanaam ci Madina Munawwara da daan am yenn xeer yoo xam ne xaas siyaam yu rattax yu sedd yoo xam ne su ko ku xiif tafee ci biiram dana giifal tàngooru xiif bi aslaf ñu daan ko dimmandikoo lakin na dalika waaye loolu kat maakat kaana nekkut min yatamin ngir gàttañ loo ñàkk pexe yu mu dunde taxul de ak doylu ci àddina la inna taamayni ma fi batnihi ijtamaa wa lam yakun qattu shab'anan min at-taami inna taamayni nee na yenn ñaari ñam majtamaa musuñoo daje fi batnihi ci biiram bu lekkee benn ñam balay lekkati dana rees ba dara desu ci walam yakun qattu nekkul musul nekk mukk shab'anan di aji regg min at-taami ci ñam moo tax ba ko Muqawqis yónnee hadiya du moo ko yónni woon hadiya ci Qibta
te mu nangu yépp docteur ba mu ca boole woon ci hadiya mu delloo ko ni ko inna qawmun la naakulu xatta najoo wa ida akalna fala nashba'u nun dunu aajo docteur ndax bala noo lekk xiif te bu nu lekkee dunu reg loolu ku koy def doo bare ay feebar yu ndaw ndawaan lahu 30 yawman ma yazuqu siwa ma kaana ibtu bilalin damma min taami dafa junj xadis bu mun dégg nga yamdi alayya 30 min bayni laylat yawmin wa laylatin ma li wa li bilalin taamun yaakuluhu zu kabidin illa shay'un yuwaarihi abitu bilal ma ngi ci Shamaa'ilu Tirmidi nee na daana passé lu mat fanweer ci ay bis diggante guddeeg bëccëg dégg nga maag Bilal booba Bilal lay nekkal maag Bilal amunu ñam woo xam ne boroomu res mën na ko lekk maanaam nit ak leneen a ci yem lu kenn mën a lekk kuy dund lu dul lu tuut loo xam ne poqataanum Bilal a koy làq maanaam da koy kepp ci poqataan tuuti ñam suñu kocc nga xam ne Bilal bu ko defee ci poqataanam mu làq nee na daana am lu mat fanweer ci diggante guddeeg bëccëg te maag Bilal yorunu dara lu dul loo xam ne xëy na lu tuut loo xam ne Bilal mën na ko bokk ci poqataanu moo la ni lahu 30 yawman maa yazuqu du mos siwa ma kaana lu dul la nekk ibtu Bilalin poqataanum Bilal damma di ko mën a taf mën ko nëbb min taamin ci ñam xadis boobu rek lay yamurru shahrun aw shahraani min zamanin walam tara al aynu fi l abyaati min xadami yamurru dana passé shahrun wala shahraani ñaari weer min zamanin ci jamono walam tara te du gis al aynu bët min xadamin benn taal dégg nga benn safara fi l abyaati ci néega bi in huwa illa aswadaani tamr wal ma kama fi xadisi Aisha nee na radiallahu anha in kunna la nanzuru ila alhilaali summa alhilaali summa alhilaal thalathata ahillatin fi shahrayni waaw weer wi feeñ tey bu feeñee feeñaat du ñaari weer la diggante bi nee na wa ma uqida fi abyaati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam naar te mboolem ndéegi soxnaam yi kenn mus fa taal safara ndax kenn xalaatu fa togg bi fi mottali xadis ba fe in huwa illa al aswadaani atamru wal ma tàndarmaa ndox rek dañu daan am boobu ma kaana yaakulu xayru alxalqi munfaridan li anna dalika xiimu niksi walbarami in algada wa asha alhaadi ala dafafin ay kasratu alaydi lam yusaf min alsaami nee na ma kaana musta nekk yaakulu moom xayru alxalq munfaridan di beru musta lekk moom kenn li anna dalika ndax loolu xiimu niksi mooy jikkoy ku ñàkk solo ku yambare wal barami ak ku siis niksu mooy daif niksu mooy min arrijali almuqassiru an gaayati najdati ku gàttañ lu ku dara ci njàmbaar amu ko moo dem yambar waay wal karam inna algada wal acha wa acha alhaadi nee na ab añ ak reeru yonentu alayhi salaatu wassalaam ala dafafin ci sumbux loo lay doon sumbux loo xaw ma xam ngeen comme de ala dafaf ay kasratul aydi mooy bare loxo ci lenn ndab da daan bokk ak mag ña gone yi ñëpp ndab li fees del nee na noonu rek la mas di lekkee lam yusaf def maseefu ko wasafe mina sa ami ci yokkat ci loolu toujours mbooloo ma day fees ndab la wër ko ku ne di yóotu loolu tawaadu am foofu la yam wal kaffu ma darabat unsa wala zakarat ma xaadiman aaba min aybin walam yulim dégg nga walam yalumi nee na innal wal kaffu teen xam la ma darabat mustadóor unsa ku jigéen ci àddina wala zakaran du jege ni ku góor su fekkee du ci jihaad am na benn jihaad yoo xam ne dóor na ci maa xaadiman ma aba musta ayibal xaadaman benn surga min aybin benn ayib walam yalum musta yedd itam anas mi ko liggéeyal fukki at ba mu génn àddina mooy mboolem at yi mu nekk madina nee na maa qaala lii li cheyin lam afalhu lima lam tafal wala li cheyin faaltuhu lima faalta
nee na musumaa def dara mu ni ma lu tax nga def ko musumaa ñàkk a def dara mu ni ma lu tax defuloo moom yonent alayhi salaam Anas a ko wax te moom mooy doon xale bi taq ci moom ba mu dikkee Madina bees la ko yaayam daal di jàpp dégg nga ni ko kii de sama xale la bu fekk boo bàyyam Malik Baay ba dee na nag beneen jëkkër Abu Talhata moo koy denc booba dégg nga mu ni ko nag xale bu yow la nag na nga ko yor na nekk fi yow di la doxali yonent dégg nga wa kullu shay'in lépp lëf yaqulu danaan allahu failuhu yàllaa ko def law lam yasha su soobul woon zaaka loolu ma qad kaana du am min adamin ci jóge ci adam lu am dana ay yàllaa ko def bu ko yàlla soobul woon du am na muntaqiman li nafsi muxtajiban ama taama fa lam yamdax wa lam yusimi maa kaana musta nekk muntaqiman li nafsi di fayul boppam ci lu ñu ko def déedéet yaafu wa yasfax day jéggale jëllale day jéggale maanaam laa yantaqim yasfax day jëllale mel ni yëgu ko dégg nga muxtajim ban di aji yiiru nee na loolu mus koo def dégg nga ama taama amma ñam nag fa lam yamdax musu ko tagg walam yasim mus ko ayibal kaana laa yamdaxu taaman wala yazummuhu ma ngi ci chamail ba tey wa taaxinun xaalibun wa shaata muctaqilun muwaakilun xaasifun naclan ma alxidami ci wàllu weef loom taaxinun kuy dëbb la dana wal pepp ci walukaay yee ñu ko daan wale xaalibun kuy ratt la wa muctaqilun ku kepp tànku shaata gàtt xam nga gàtt bu ñu koy ratt léeg-léeg sàmm bi day jël tàmp bi képp ko ci tànkam ni mu jonkane képp tànku gannaawut gàtt ba su ko defee mu ŋarale te du dem muy ratt nag ak ñaari loxo mu'taqilun shaatan te loolu lépp yëfi baadoo la yoo xam ne kuy burlu du ko def muwaakilun kuy bokk nit ña lekk la xaasifun naalan kuy daax dàll su dolee dàll ba mu bënn mu wut morso der taf ko ca ñaw ko ca yaxsifu naalahu wa yarfu thawba bu mbubam xottee mu daal di wut pusaag wuñ daal di ko ñaw maal xidami ànd ak yeneen i liggéey yu ñuy liggéey ci biir kër noonu la daan def sallallahu alayhi wa sallam te lu nekk su wutoon ku ko defal mu yomb ko ndaxte ña fa ne ñëpp ne siiw yoneen santoon la loo ko liggéeyal nga def ko la ñu qul daaimul bishri sahlul xalqi laynu janaaxin laysa faddan galida alqalbi fi l umami qul waxal ni daaimul bishri ku saxoo mbégum kanam soo gisee mbégum kanamam ku bég rek xar kanamam day set wecc leer nañ mel ni ku bég noonu la ko yàlla bind kat bu fekkoon xare baa ngi tàkkit noonu lay def sahlul xulqi ku jàppandi ji ku yomb jikko la laynu janaaxin ku nooy mbëgg la bi maanaa mutawaadiun xaafidun li nafsi laysa faddan doonul ku xatub xol galid al qalbi ku talub xol fil umami ci jamono déedéet ci mboolo doonu ko qaala taala walaw kunta law li nafi ku ne xam na ni sartu law moom amul le imtinaaun limtinaa mu ni ko walaw kunta faddan kon xam nga ni nekku galid al qalbi soo ko defoon lam faddu kon sa saxaaba yi tasaaroo min xawlika jóge fi yow wëcc la sa jikko ju nooy ju neex ji moo tax attanuñoo tàggoo yow walaw kunta faddan galid al qalbi lam faddu min xawlik طوب وفحاش ولا متفحش وليس بعياب كذي القزم ليس النبي بمزاح وقل هو في بعض الأحايين في تأنيس جمعهم ولا سخوب دك دبر كوي صو صفة مبالغة ليش تسان وليس مرادا المبالغة وإنما هو نفي أصل الفعل لنش جب معنى ليس بذي صخب دبرم شو وفحاش أي ليس بذي فحش du jéegéeni def lu ñaaw mbaa wax ko du ko def wala mutafaxishin maanaa laysa faxishan fi xilqatihi wala mutafaxishan ay wala yatakallafu tafaxush xam nga faxish ak mutafaxish boobu mutafaxish mooy kuy jéem loo def foxsh nee na bindoowu ko te musu ko jéem mooy laysa faxash bi maanaa waaye sifa mubaalaga gi jubluwuñ ci dàq ndax yow boo ne laysa zaydun darraban wala laysa kattaaban mooy maanaa du bind kat dàqoontewul ak dana bind ay tan nangam kat ci wolof sifatu mubaalaga diw du def katu nangam dàqul tewul léeg-léeg mu def ko ay tan xanaa
kon nag bu ne laysa bi faxaashin jubluwuñu dàq baalaxa gi déedéet aslul fiili kon faalun ka tammaarin wa labbaanin maanaa zu tamrin wa zu labanin kon laysa bi di fuxshin aslan wala mutakallifin lil fuxshi aslan wa laysa bi ayaabin du aybalkat ka zil qasami ni kim boroomu bon qasamul lu'mu nee na ku bon mooy lu mu jot ayibal ko yàlla nañ ci yàlla mos laysa nabiyu bi mazaaxin nee na yoneen doonul ab kafkat boo xam toujours ma ngi ci kaf déedéet ay kafam lu woyof la ay tàng yu tuut waxal ni huwa moom fi baad al axaayini ci yan tàng yi fii taaniisi jamcihim dana nekk ci jëmmam miinal seeni mbooloo bëgg taaniis kenn tax muy kaf ak moom ni ki nu doon wax ci xalaf pour izalatul waxshati min al insaan min an naas dana tax mu wax kaf ndax nit jidd gu way deng sax ca dong ku ko def diis ci nit ñu ragal la waaye su dee léeg-léeg nga kaf-kaf yu woyof loolu dana tax a neex a nekkal dana tax xol yi mën a tàlli ci nit waaye nekk ci jiddu toujours ak ñàkk caaxaan ak dégg nga korosé sa bopp maska wu faw loolu le du woon melow yeneen alayhi salaam taanis moo tax benn aalim ni afid tab'aka almakduuda biljiddi raaxatan yajimma wa rawwihaa bi cheyin min almasxi walakin ida actaytahu almasxa falyakun bi miqdaari maa yula taamu min almilxi nee na sa tabu bu demee ba sonn da ngay jàngale wala kii ba sa tabu sonn te nit bu xelam sonnee bu tabum sonnee xelam naqari nee na nga ko ndax jidd gi nga ne maanaam ñàkk mbóoreen teg dogu gu ëpp gi mooy jidd boo ca sonnee nee na ba sa tabu diit afit tabakal makduuda ba ñu sonal sa tabu bu ñu sonal bil jiddi na nga ko jëriñ raaxatan as nooflaay bi warawixaa na nga ko féexal bi cheyin min al masxi ci dara ci kaf walakin ida actaytahu almasx falyakun bi miqdaari maa yula taamu min almilxi nee na kat na mel na li ngay somp ci xorom def ci ñaam nag waaye kafi kese yuy dem kat xuuse dong la laysa annabiyu bi mazaaxin wa qul waxal ni huwa moom fi baadi laxyaani fii taaniisi jamihim dana kaf pour minal nit ñi taf leen ci boppam fi nusxatin laysa maddaaxan wa laysa mushaaxan xafifi lxaa min wasnin falam tulam wa fi nusxa ci xëy na lu mel ni samaayit laysa maddaaxan du ab taggkat ñii dañu laysa faxaashan laysa maddaaxan du taggkat wala mushaaxan du jéegeene kuy attana ngir loo ci lu tuut mushaaxatu min ashox nay attana xëccoo lu tuut koo kenn mësu koo mel mushaaxan fii nag dañoo war a sadda xaagi mushaaxa ay mushaaxahatu xafifi lxaaga fii min wasnin ci way wasnu bee tax falam tulam duñ la yedd daroora la ko qul hakada siratu lmuxtaari sayidina wa daa xadisu aliyin an aliyihim xadisun aliyun an aliyihimi waxul hakada nii la nekk siratu lmuxtaari sayidina wa daa lii kat ma nettali fii xadisun aliyun xadis bu foor bu kawe la mi an aliyihim ñu riwaaye ko jële ci seen ali ibnu abi talib walaysa xayrul wara yajsi bi sayyi'atin yaafu wa yasfaxu safxan an musiihim nee na xayrul wara nekkul yajsi daan faye sayyi'atan bi sayyi'atin mithliha déedéet ma nga jëfandikoo fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala allah ci paaru ñaareel ba loolooy mawqifam moom yaafu da daan jéggale wa yasfax safxan ak jéllale an musiihim walis ka def lu bon ci ñoom da koy jéllale jéggal ko mel ne yëgu ko sax jammul xayaa'i fama al adraa'u tabluguhu fi xidriha wa umuuru albarri fi zamami zaman maanaam aji baax ja ay mbiram yomb la xam nga amruhum zamamun kooku arabiya la boobu xam ne foofu la ko jëlee umuurul barri fi zamami ci yomb la ne famal adraa'u dir xale lu jigéen boo xam ne musta sëy musta xam fu góor féete nekkul kooku
tabluquhu di ko jot fi xidriha maanaam ci kersa xale lu jigéen boo xam ne tàmmul sax jaxasoog nit ñi dañ koy dogal ruq ci néegam di ko fa tëj di ko fa ub moom dong ñaare ci bu jëkk kersa dañ ko daan def misaal ci bari kersa waaw ndaxte jaxasoog nit ñi mooy wàññi kersa ga tuuti waaye comme du jaxasu nee na xale lu jigéen boobu ci kersa sax jotul yoona yaruddu man amahu min xaajatin biluha kama shtaha aw bi maysuurin min alkalim yaruddu day delloo man amahu min xaajatin ku ko jublu si pour sàkku aaj dana ko delloo biluhan ak i may fajal ko aajo loolu la koy delloo kama shtaha nam ko bëggee ndem jàppandin wala bi maysuurin min alkalim lu yomb ci ay wax ci ay baat mu ne ko yoruma ko léegi waaye incha allahu bu dara dikkee rek danaa la koy jox wax ko lu yomb waaye du ko ni amuma ko génn ca déedéet da ko naan yàlla defu ko fi léegi waaye maa ngi koy séenu de bu dikkee rek danañ ko loolu maysuurin min alkalim wa yatruku nafsa min jiimil xisaali miran maa laysa yaani wa iktaaran min anniam yett nee na muñ loona xañ na ko boppam faw yatruku nafsahu min kaza nii la ko Chamaïl di waxe xamul yatruku nafsahu min moom dafa tàpp alfaaz yi muy toxal sax bëgg koo wacc waxuma la ak maanaaya wa yatruku nafsa day bàyyi bakkanam nafsahu min salaas noonu la ko Chamaïl waxe yatruku nafsahu min salaasin almira wa ma laysa yaani wa kasratul kalam nee na min jiimil xisaali ci yetti solo almira werante kooku génnee na ca boppam complet maa laysa yaanihi loo xam ne yitte waru ko yitteel daal ndax amul njëriñ wala alaxira kooku génnee na ko ci boppam iksaaran min al niam bareel xéewali addina nangam dagan na tax mu tëb di dajale rek ndax dagan kooku xaw bëgg addina lay doon moom nag kon xéewali addina wutu cee bareel dara lu ci gën a néew doy na ko wala yazummu ariban daa yuayibuhu kazaka awratahu almuxtaaru lam yarwi laa yazummu nee na daawul ŋañ ariban maanaam kenn sax arib itam dañu ko wax anamooti wala yazummu ariban neuf ariban laa yazummu ay yatruku anu muwaajahatan bima yadau qadrahu maanaam laa yaw du janloo kenn ci loo xam ne sippi dara jaam la du ko janloo moom ariban aywa laa yazummu ariban maanaam du jàkkaarloo kenn di ko ŋaañ dégg nga laa yazummu ariban laa yuayibuhu du ko ayiban du ko ŋaañ du wax ayibam kazaaka naka noonu almuxtaar ku ñu tànn ki lam yarum mustasaku awratahu awray kenn jéemul xotti awray kenn sutura la man wa kullama lam yakun yarju sawaaba bihi yoolihi sumtan wa safhan ayyama shamal lépp loo xam ne lam yakun nekkut yarju sawaaba bi di ca yaakaar yoolu yàlla yoolihi day méngale loola sumtan noppi wa safhan ak jéllale ayyama shamamin gumu cig yàkkati حيث انتهى مجلس كان الجلوس له لم يجلسن بغير ذكر لم يقم البتي لي لب نون لكو شمايل اندي حيث كان نكنا الجلوس توغ له ñeel ko حيث انتهى المجلس fa majlis bayam bu mbooloo toogee mu ñëw fa pegg ba fa mbooloo mayam rek fa lay diju du jégat wutti jataay ca digg place ca digg ba lam yajlisan du toog bi غير ذكر ci lu dul tudd yàlla wala mu yaqum du jóg bi غير ذكر الله وكان يأمر هذا من يجالسه يسر لنا أسوة يا رب في الإمام وكان نكون يأمر هذا دي سنتان لي كوشي ديك ci mbooloo foo jot place ba yem fa toogal foofa rek waaye bu leen di jéggat di wuti place ca digg ba ndax loolu mën na andi yëkkati sa bopp te itam mën na lor ki ngay jéggat وكان يكون يأمر هذا دي sant lii ba ñu jaalisoo ku muy toogal yasir yàlla na nga nu yombalal ya rabbi lanaa ñeel nu uswatan ak roy fil imami ci mbir yi xilmun wa sabrun xayaaun wal amaanatu majlisal karimi wa rafa sawti fiihi xumi nee na xilmun wa sabrun xilmun ak
sago lewat mën nañ ko firee sago mën nga ko firee teey ak lewat sabrun muñ xayaa un kersa al amaanatu ak maandute ñoŋ loolu yëpp nekk na ci moom loolu yëpp day feeñ ci majlisal karimi majlisu ku tedd ka soo fa demee fekk fa sago ba ak muñ ga ak kersa ga ak amaana ga yëpp a ngi ci moom wa rafu sawti yëkkati baat fii ci majlisu karim xumiya tereef na ko de kenn du fa yëkkati baat ndànk la ñuy wax xumiya ay muni li qawlihi taala alladina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillah ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum littaqwa wala tajharu lahu bilqawli la jëkk a wax ka jahri bacdikum li bacd an taxbata acmaalukum wa antum la tashcuruun di wax ak yeneen sa baat di xumb ca kaw yàlla nee na na ngeen ko wattandiku de mën naa wariyal seeni jëf mu perde yàqu yu baax yi ngeen defaloon yàlla te mu waroon ko nangu ndax sellal ngeen ca yàlla ngeen di fekk mu pertal ko pour ban foot da ngeen a yëkkati woon seen baat mu sëpp baatu yonen bu xumb fi yonen seetal loolu kon yonen kan la ko yàlla yemaleel kenn koo xam ni waaye dana jaamu boroomam diggam ak boroomam jaamu ko rafet ñu bindal ko ca yool yàlla def mu doon waxtaan ak fi place waaye baat ba xumb ca kaw rek waxuñu la ni mu ñàkke kersa waajakat baat ba xumb rek ba gën a xumb baatu ki muy waxal mu dem fekk jëf ya perte yàlla nii la ko kooku yonent bi rek la ko yàlla nettali laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulih wattaqu llaha inna allaha samiun alim ya ayuha alladina amanu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabi wala tajharu lahu bilqawli ka jahri bacdikum baad ni ngeen di biralantee xumbalantee wax ci seen diggante bu leen ko xumbal ci ak yonente an taxbata acmaalukum wa antum la damay bañ seeni jëf yàqu perte te du ngeen ko yëg wa antum la tashcuruun defee ni la nga liggéeyoon nga fa ndeke yàqu na parce que walam yaqumu lahu id jaa ilmuhumu karahata almustafa tashbih bil ajam mu daan wax bu dikkee saxaaba yi bëgg jóg mu ne laa taqumu li kama taqumu al aajimu li mulukiha yuazimu baaduhum baadan ni buuri ajame ni ki buuri faris ni ñu tàmm bu dee dikk mbooloo mi ne roq taxaw di ko màggal mu ne laa taqumu li kama taqumu al aajimu li mulukiha yuazimu baaduhum baadan bu leen ma di taxawal ni ajam yi di taxawale seen buur yi am ca ñuy màggal seen moroom ci taxawaay bi ñu koy taxawal dañuy toog rek ba mu dikk toog walam yaqumu lahu ngir jaa dafa dikki ilmuhum seen xam gu ñu xam ñoom saxaaba yi karahatal Mustafa sib gu yonent bi sib tashbiha bil ajabi niru lu ajam yooyu nga xam ne yaqumu suqatu li mulukiha suqatu mooy baadoolo yi dañuy taxawal buur yi bu ñu dee dig moom lañ laa taqumu li kama taqumu al aajimu li mulukiha yuazimu baaduhum baada bu leen ko ma ngi noonu aywa aywa mu ngoog abu umamata moo nettali rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mutawakki'an maanaam muctamidan ala asaahu sukkandikoo aw yatam ay li aaridin min dofin aw min maradin kooku ak faiblesse gu nekk ci moom booba wala feebar moo tax ne fa qubnaa lahu nu jóg ba muy ñëw fa qaala laa taqumu kama taqumu al aajimu yuazimu baaduhum baadan looloo tax daawuñu taxaw ndax xam nañu ni bëgg ko bañ bëggul ñu niroog ajami nga xam duñu woon ni jullit boobu wa man ataahu hadaya qul yukaafi'uhu fa kun bihi aasiyan fi lficli wassiyami nee na wa man ataahu ku ko mas a andil hadaya ay hadiya qul waxal ni yukaafi'uhu dana koy fay moos ñaare lu am njëriñ moom it lu remplacer loola waaye du daal di ni rek maa yelloo teraanga teral na ma déedéet moom it da koy fay fakun nekkal asiyan di aji roy bihi ci moom ci loolu fil fi'li ci jëf ji wa siyami ji koy jamu simatin kalaamuhu fa bi dikrillahi muftatahun kadaka yaxtimuhu ya tiba muxtatami ida tatabata ayati nnabiyi tara bi annahu fi siwa alxayrati lam yutami wa man ataahu kalaamuhu waxam muftatahun lu ñuy tàmbalee fa muftatahun lu ñuy wax tàmbalee bi zikrillahi ci tudd yàlla kadaka noonu yaxtimuhu
la koy mottalee tudd yàlla lay jëkk a tàmbalee wax moom lay mujje yaati ba muxtatam yem naa teewu mottali googu ida tatabaata soo bëggee toppaatu ayaati nabi yi kéemaan yi ci yeneen taraa nga gis ni bi annahu ni ki moom lam yutam bindeefu ko lam yujbal fi siwal xayra yàlla bindewu ko ludul ay yiw rek yujbal lam yuxlaq wal أعددت حب رسول الله محشرة لكي يلاقيني في أول الظلم كما وهبت لنا ترتيب سيرته فهب لنا الاقتداء يا هادي التهم نينا أعددت باريلنا حب رسول الله مبغي جيما بغي يوننتو يالا بي موم لا باريل محشرة مانا فانغو كاي با داجو كاي بولو يوم القيامة تيت ما فينه neena bëgg gi ma bëgg ron yonent rek laa fa xaroo li kay yulaaqiya nii ngir mu dajeeg man fi awali zalami maanaam fi awali cheyin teel a dajeeg moom yuqaalu laqiituhu li awali zalami maanaam yuqaalu innahu la awalu zalamin laqiituhu ay la awalu liqaain laqiituhu كما وهبت لنا ترتيب سيرته فهب لنا الاقتداء يا هادي التهمي kama wahabta lana yow borom comme ni nga nu maye tartiba siratihi nu mën a tartib siram bi tàmbalee ko ca njëlbeen ba fii ni nga nu ko maye fahab kon yal na nga nu may lana ñeenu liqtidaa ak roy ci sira boobu meloom yooyu nu jéem cee roy yaa haadiya tahimi yow mi aji gindi ku gëlëm ku jaaxle الفصل الثاني والعشرون في أسماء رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم وقد توسلت يا رحمن يا ثقتي يا مغنيا دافع الأوزار والنقم ربي بأسمائك الحسنى وأعظمها والأنبياء ووسطى سلك نظمهم محمد أحمد الماحي وحاشرنا نبي مرحمة توب وملتحم وقد توسلت تاسونا يا رحمن يا ثقتي يو سمن دغر لاي يا مرنيا يو ميغا خاني يا اجي دوي سجام والولس ميوت لنن يا اجي ومليت من الغنى من الفقر دافع الاوزار يومي اجي جن بكاري ديكو جيغل والنقمي المبغلي rabbi yow sama borom maa ngi lay ñaan bi asmaa'ika alxusna ci sa tur yu gën yee rafet wa aadamiha ba ca gën a foor wal ambiyaay ak ci taasu ci sa yonent yi wa wusta silki nawmihim ak digaleb seen buumu caq ba ñu nasaba te mooy yonent alayhi salaatu wasalaam moom la tudde wusta silki nawmihim wusta ba mooy kan digal ba mooy muhammadin sallallahu alayhi wa sallam moo tudd it Ahmad moo tudd almaahi yamxu llahu bihi alkufr yàlla day effacé kéefar ci réew mu fu loxoom jot yàlla dafay effacé kéefar yamxu llahu bihi alkufra fa huwa almaahi maahi aji far lay firi wa xaashirina te danañu ko waxet xaashir dégg nga xaashir moo doon kuy fang di dajale xaashir dégg nga وقد ورد أنه قال أنا أول من تنشق عنه الأرض فيتقدم والناس في المحشر ويحشر الناس إثره أنا دني فنگ نيت ني جيتال مو توب ci moom نبي مرحمة نيكو نبي مرحمة يونت يرمند ci turam la bokk وفي شمائل عن أبي وائل عن حذيفة قال لقيت النبي صلى الله عليه وسلم في بعض طرق المدينة فقال أنا محمد صلى الله عليه وسلم وأنا أحمد وأنا نبي الرحمة وأنا نبي التوبة وأنا المقفي ونبي الملاحم يوم ملحمة مودخري سمي بذلك لحرصه على الحروب إقامة لشعائر الدين ومسارعته إليها لولو تخ نبي الملحمة لو لب ci turam la nabiyu rahmati mooy marhama nabiyu tawbati nabiyu dégg nga
malxama te mooy waxtu palaasu xeexukaay xeex wa multaxamin ak palaasu songo mooy yonentu xeex daal yonentu guerre ndax diineem dafa meloon noo xam ni dafa ko mu dimmandikoo taxawaayu défense te jihaadul islam cosaan bi kat mooy défense seen bopp rek waaw du jeegee ni forcé nit ñi ñu dugg ci l'islam loolu dégg bu ñaaw la ak ñàkk a xam nde boo seetee laaya bu njëkk ba udina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu waaw may nañu ndigal ñu ñuy dox di xeex te tooñ leen di xeex ak ñoom may nañu leen ndigal ñu fayu gannaaw bu mu laan daan wax faafu was faxu bu bàyyee leen te jàpp seeni loxo loolu la moo jëkkoon summal muqaffi ba tey muqaffi mooy ki dikk baadal xafal ambiyaay maanaam baadahum kookoon moog aqib wo ñooyam rek li annahu jaa aqibal ambiyaay muqtafi nag moo doon ku doon topp tànki nit moo topp gannaaw yonent yi dikk seen gannaaw xam seeni axwaal yëpp ak seeni saraaya su ko defee yàlla tànnal ko nag ci lu nekk la ci gën rafet mu tànnal ko ko saraay yi mu tànnal ko bi ci gën rafet kon yooyu moo di ay turam yi ñu xam mu ne al muqta wal aqib ne nga su ko defee muqaffi nag dabtam bi shaddil faa day dañuy sàddafaa gi qad dabatu takk nañu ko bi shaddil faa ci sàddafaa gi wa kasriha ak kasra ko wa sukoonil yaa i muqaffi noonu lañ ko takke bi kutbihim ci seeni téere wal aqib ba tey li annahu alladi jaa aqiba al anbiyaai jamian ci seen gannaaw al muqtafi athara man sabaqu mooy topp tànki ña ko jiitu woon dégg nga fa waqafa ala axwaalihim wa sharaa'ihim dégg nga ña ko jiitu woon min anbiyaa wa rusulillahi ak yonent yàlla kullihim ñëpp ci ñoom moo dikk seen gannaaw zaada yokk na al mawaahibu asmaan ay tur ñeel yonent bi mawaahibu laduniya nee na riwaaya na fa it yeneeni tur warattabaha mu toftale yooye tur alal xurufi ci xurufi hijaayi ilal yaa ba ci xaraf bu mujj ci xurufi hijaaya te mooy yaa muntahal kalimi ka xam ne mooy yemukaayu baat ya xaraf ya alfaslul moo fi 30 dégg nga fasal bi mottali fanweeri fasal fi dikri maradihi wa intiqaalihi ak toxoom jóge ci kër gi lee sallallahu alayhi wa sallam ila daaril baqaayi jëm ca këru des ga wa aama uhdia muxtaazan ala jalalin dacaa fi safarin mawlaahu lilkarami waxtaara mawlaahu idma allahu xayyarahu an alzaxaarifi daa zuhdin wa daa shamami wa aama uhdia kat adat bu mu jublu la alif ak alif ñaar la gu mu jigee gu jëkk gi boo ko booleeg daal juróom benn la du dëgg muy juróom ñett soo ko booleeg haa dégg nga juróom benn ak juróom fukk ak benn la loolu kat dégg nga moo di at yi mu dund ndax fukki at la Madina benneel ba ca la dem mooy haama ama uhdi a muxtaazan muy aji làq ala jalalin ci adadu jalalin jalal nag ci luga dana doog lil amri al azim wa lil amri sagir diddun dana firi lu rëy dana firi lu tuut ci mbir yi jalal fii adad bi la jublu juróom benn fukk ak ñett ci ñaari laam ak jiim daahu la ko woo boobu at mawlaahu boromam lil karami jëme ko ci këru teraanga ga fi safarin ci weeru safar feebar ba xam naa ci weeru safar la tàmbali mu faatu ga ci fan yi fekk weeru gàmmu dugg ndax dañu wax ni dégg nga loolu dana wax xilaal ba ca nag li laylatin qiila aw laylayn waxtaara mu tànn na mawlaahu boromam ismallaahu ba nga xamee ne yàlla xayyarahu moo ko tànnloo diggante wuy si ko ak mu bàyyi ko ci àddina mu tànn boroomam ani zaxaari fi walis saxara fay àddina yi maanaam njëriñ yeeg yi fi nit ñi rafetlu di ko fi sopp mooy zaxaari jam u saxrafati dégg nga za zuhdin muy boroomu dëddu ani zaxaari fi walis zaxaari fi àddina yi wala chama min te di boroomu yëkkati moo ba dara daata xew mu ni
xutba bis ni ala inna abdan xayyarahu llahu bayna dunya wa bayna ma indahu faxtaara ma inda ne su ko de ñenn ci saxaaba yi ku mel ne Aboubacar ni ko bi abi anta wa ummi ya rasulallah ñu daal di xam ni loolu tàggatoo la am na jaam boobu de yàlla dafa ko tànnaloo diggante àddina ak ma indallahi te moom nag tànn na ma indallahi de inna abdan xayyarahu llahu bayna dunya wa bayna ma indahu faxtaara ma inda ñoom ñu daal di xam ni la muy junj xam nañu loolu la ni waxtaara mawlaahu isma allahu xayyarahu an issaxaari fi za zuhdin wa za samami mu ne tànn na mawlaahu xaala kawnihi za zuhdin an issaxaarif wa za samamin ay irtifaain anhu irtifaau nafsin wa irtifaau raxbatin an iddunia xawaa yadan inda baadin fi taahubihi xaana arraxiilu lahu fi yowmihi alalam xawaa làq na ci diiru feebar yadan fukk ak ñeent inda baadin fa ñeent nee ñu feebar ba fukki fan la ak ñeent dégg nga ne fii taahubihi ca waajtaayam wa xaana teew nag arraxiilu départ ga dem ga lahoo ñeel ko fi yowmihi ci bisam al alami ba di bu ñëpp xam bisub altine moo ba mu dikkoon ci àddina boobu la ko génn fi yowmi mawlidihi ci bisum mawlidam fi bayti aichatin ci néegu aicha ndax ba mu feebaree dafa fi taahubihi ca waajtaayam wa xaana teew nag arraxiilu départ ga dem ga lahoo ñeel ko fi yowmihi ci bisam al alami ba di bu ñëpp xam bisub altine moo ba mu dikkoon ci àddina boobu la ko génn fi yowmi mawlidihi ci bisum mawlidam fi bayti aichatin ci néegu aicha ndax ba mu feebaree dafa te ni mu daan intiqaalaat toxu yi muy def ku moomee mu dem sa néeg feebar yaram wi diis nag mu diisoog ñoom soxna yi ci des suñu ko mënee jéggal mu nekk ba néegu Aysa rek ñu daal di ko d'accord ñoom ñëpp jéggal ko mu nekk ba fa la wuy jee boroomam qabla zawali la jiitu zawal bi shahril mawlidi ci weeru mawlid wa weeru gàmmu al azim ba di aji mag qiila nee ñu li laylatin boo genn guddi moo passé ci weeru gàmmu aw laylay ni ñii ni ñaari guddi la yoo xam ne qad xalataa wii nañu ci weeru gàmmu wa qiila am nañu ni fii xubbihi la maanaam ci fukki fan yaag ñaar la baa bi fii dana compter sadda gi lu bare nag xaraf wu ñu sadda ñenn ñi du ko compter waaye moom compter na ko su ko defee ñaari ba ak xaa xam nga fukk ak ñaar am nañu ni fukki fan yaag ñaar la fabxas gëstul ndax nga xam lu gën a wóor ci riwaaya yi wala tanam ay laa taxful bul sàggan يوم الثلاثاء قد قيل الأفول له حسا لقد طاب في بدء ومختتم في القول الأشهر أن الدفن ليلة أربعاء في جوف ليل الفجر واحتكم من دهشة أخروا دفن النبي ولاشتغالهم من يولي كل أمرهم في يوم الثلاثاء بسب ثلاثة قد قيل لن يوخني أن بتي يوم بسب ثلاثة الأفول maanaam ufool mooy socci jant ufoolu shams wala ufoolul xamar mooy xurubu ko la ufoolu soga maanaam wuy ji boroomam ga xissan ci xis maanaam lu ñu yëg lu feeñ laqad taaba wallaay teey na fi bad in ci tàmbali wa muxtatamin ak ci muj mottali fil qawli l ashhari ci wax ja gën a siiw daal ana def na ni ki ak robam mu ngi nekk laylata arbia su faatoo altine dégg nga su faatoo ci bëccëgu altine kon fanaan na fa guddik talaata yendu fa bëccëgu talaata ñu denc ko ci guddik àllarba dana wax illa bi yéexe googu nag laylata arbia fi jaw fi laylin ci biir guddi am na ku ni sami'tu sawtal masaahi fi layl nee na ci guddi laa dégg baatu pikk yi ñuy dóore di gas foofa suuf bi dafa daar dégg nga ñu di ko gasal kër ndeysaan fadre xamal loolu waxtaki mu te nga xerañe ko min dahshatin ngirug jaaxle
ku ne ci saxaaba yi axaroo moo tax ñu yéexe daf na nabi robug yonent bi ak itam listixaalihim seenug soxla woo ci mañ walli kan mooy méngoo kulla amrihim seen mbir yépp war a doon njiit te looloot aajo na discutation bu rëy nit ñi dañ ci disque ndax tëb d'accord ci kenn yombul woon waaye ba ñu nekkee di discuter ba mu bëgg a yàgg ci péncu lansaar ci arisu lansaar Omar dal di bërët ni ko tàllalal sa loxo ma jël Abu Bakar tàllal loxo Omar daal di jëkk jaayanteeg moom ni ko Aboubacar fekk booba dañoo nekk fi yonent bi ba mu génnee àddina nit dikk ni ko Aboubacar lagg sil njaaxuma ngay am ci péncum lansaar kat ndaxte xabila bu ne ci ñoom ña nga naan dégg nga gannaaw yonent bi dawlu na nag muhajirina dañuy mën a am amir lansaar am amir minkum amirun wa minna amirun wa minkum amir ñu daldi ñu xam looloo du andi jàmm du andi defar kooka ni ko lagg sil ci ñoom bala ñoo wuute kat Aboubacar daldi dikk Omar topp ko ñu dikk fekk lansaar fa ñu ne dégg nga Aboubacar def fa xutba bu wóor nag wan leen nit ni lansaar ñoo di ndimbali yoneen waaye it mu wan leen muhaajirinaat fi ñu toll ci yoneen nag mu wan leen xamal ni leen daal nahnul umara wa antumul wuzara nun noo war a nekk ñii di waaye yéen a ca war topp daal fi ñu koy waxee Aboubacar yéen a ca war topp daal fi ñu koy waxee Aboubacar yéen a ca war topp daal